الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه ñi mbokk yi alquran ak sunna rek képp leen ziyaar yéen yàlla sunu boroom boo leen defal tawfiq te defal leen ko fan yi dañoo gis benn vidéo boo xam ne mi ngi tasaaroo am benn oustaz muy oustaz Mame Goor Ndiaye bu mag moo ci wax ci biir wax ci mu daal di wax ju am solo waxi dëgg waaye yoo xam ne ku xam alquran xam sunna doo ci werante mooy ne mbooloo yi nekk Sénégal turuq yi nekk Sénégal loolu du lislaam mu nekk wax joo xam ne ñaari koy duñ ci mbëkkante mu nekk wax joo xam ne du mësa yëkkati benn coow ci diggante ñi xam lislaam xam diine te lislaam tax leen a jug ba ko yëkkatee nag ay nit jug nañ ñoo xam ne ñoo bokk ci booloo yooyu jug nañ defeti seen menin defeti seeni feem ngir yuuxu ba dëgg googu kenn du ko dégg wala yuuxu ba mel ni kooku loolu mu wax noonu dafa safaanu dëgg bokkaalikat nag noonu lañ yàgg di doxale moo yàlla sunu boroom diñu wax seeni mbir alquran ñoom nañuy doxale su fekkee ni nit dafa yëkkati alquran ndax Mame Goor li mu yëkkati mooy alquran ki amut sikki sàkk tariqa du diine turuq yi nekk Sénégal du diine loolu alquran loolu bi sunna bal suñu taxawee seetlu ñoom seeni sëriñ lañuy wax benn tariqa moo ci mën a nekk diine la ci di sëb du doon diine wala ñoom ñëpp ñu ànd bañ a doon diine loo xam ne alquran daf koo dëggal sunna dëggal ko ñoom suñ toppee seen logique seen yoon ñoom ñu jëmuloo di wax tijaan murid tijaan yi imma benn tariqa mooy a nekk diine su booba nañu mu del fekk alquran wala ñoom ñu bañ a doon diine moom beneen tariqa moom mooy doon diine ndax benn yoon lañu yàlla topploo suñu yuux yi nag mooy ni nit ñi daal bañ a taxaw a seetlu moo tax bu leen topp ci loolu yéefar ñoom lañ doon doxee moom wa qaala alladina kafaru laa tasma'u li hada alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun dañuy shayit waaye su dëgg jibeer gi yuuxu leen kii wax fële ko wax fële comme ni politiciens yi di doxale léegi ñoom méthodologie bu la jël mooy su nit jógee wax dëgg rek di vidéo yu bare cool yi daal di jóg parce que léegi nag ku xamul dina wax ne kon lii moom weneen da ci am wala sax kee li mu wax dafa leerut wala kee li mu wax moo safaanu waaye waa sunna moom loolu du leen yëngal sowiti yuuxu du tax alquran daal di féete kaw du tee sunna daal di féete kaw moo tax mbir yi same dañuy taxawal rek taxaw seetlu xoolaat li imam li nga xam ne moom la oustaz Mame Goor wax delloo ko ci alquran ak sunna ndax dina am lenn lu koy teggi bis bu ñu yuuxu woon ba seen sëriñ yi dekki génn seeni bàmmeel du tax ne li Mame Goor wax mooy dëgg wërpéng umma bi sa ci loolu lañ topp ci anam yu bari nag ci anam yu bare bari lu qur'an lañu qur'an leerale ne li Mame Goor wax mooy dëgg ci lay ñoo taxaw ci benn par benn dañ ci jukki lenn rek ci alquran ak sunna li nga xam ne moom mooy dëgëral li nga xam mooy dëgëral ndax Mame Goor fa la jële fa mu jëlee loolu mooy alquran ak sunna la nga xam ne moom la doon jotaay yom ne kon moo ko mayut mu daal di leeral rek mu daal di koy faram-fàcce yor sa faram-fàcce ndax dëgg moom dafa leer ànd ak ne la chaque am na loo xam ne taxuñoo jóg tey ndax ci soo nekkee ci jotaay boo xam ne la tax a jóg mooy défendre dëgg la nga jàppee yu ñuumte di ci insister mën naa doon luy woyofal
défendre dëgg googu dëgg moom képp ku ko yëkkat dañ la war a défendre dëgg ga nga indi rawat na dëgg goo xam ne moom dafa neex a défendre moom dëgg goo xam ne ñëpp ko xam loolu tappalekat rek ñooy jéem a yuuxu ngir nit ñi rek bàyyi waaye dañ bàyyi xel rek ne laal la li taxoon wax jug jooju ñëpp xam nañ ko ba duñ ci insister mooy jàpp ñu ne bokk na ci yoon bi nga xam ne moom la ñu war a jaar ngir daal di gàgganti wala daal di rectifier autorité politique wala ñi nga xam ne ñoom la yàlla daal di dénk mbir yi ñu jiite ñu ci wàllu àdduna jàpp nañ ne yoon bi du yoonu gàgganti leen ñu ko ñëpp xamee nekkut ci kaw ci suuf la may nasiha leen la nga gis ne nekkut yoon soo mënee jot ci ñoom nga jéem leen jot daal leen koy leeralal suñ ko defee nga xam ne yow la nga sant borom bi su ko deful nga xam ne la nga waroon def yow sa jaan wàcc na waaye nag ci penc mi wala ci minbar moom di gàgganti loolu bokkut ci yoonu sunna donte man vidéo bi ma jot sax Oustaz Mame Goor waxu fa loo xam ne luy ŋàññ buuta wala lu yëkkati nit ñi wala nangam waaye daal buntu yooyu tëj ko moo gën ndax dafay ibbi ñeneen bunt am yeneen bi moo xam ne daf koy indi te loolu taxoon lislaam tëj bunt boobu daal nañu képp comme da ngaa bëgg nasiha comme da ngaa yor sultaan da nga jàpp ci loxoom daal di wéet ak moom waaye loolu ne ko tey buñ tax a jóg mooy dëgg gi nga xam ne daf ko wax muy dëggool peng mooy ne turuq yi nekk Sénégal ak ki nekk feneen sax loolu du diine l'islam bal dafa affaiblir diine islam ci Sénégal dafa gàllankoo diine islam ci lu bare loolu nag alquran moo ñu ko xamal sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko xamal Oustaz Mame Goor waxam ji ci anam gu bare soof settante la Alquran da nga gis ne Alquran da koy dëggal ci anam yu bare bi ci anam bi jiitu mooy jëmmi ndaa di nangu ay turuq ci lislaam ne dafa am ay yoon yu am loolu yëpp ñu ne yoon yëpp nañ ko askan islam loolu mooy muskile bi jiitu ndax Alquran moom lu ñu xamal mooy ne benn yoon moo am benn tariqa lañu Alquran xamal te ne tariqa boobu noonu ku ca nekk kookoo nekk lislaam ku ca nekk da ngaa nekk lu safaanoog lislaam nag mën na nekk safaanoog moom ci kéefër génne la ci lislaam wala safaanoog lislaam nekk ci bidaa goom doo gën lislaam wala safaanoog lislaam ci loo xam ne bàkkaar la ñett yëpp benn du ci lislaam bokkaale kéefër du lislaam bidaa du lislaam bàkkaar du lislaam kon loo mënti nekk su fekkee ñetti anam yi benn mu ngi ca dagan na ñu ne la nga nekk du lislaam ba ca jiitu mooy kéefër boobu moom mooy lu kon la nga nekk juyoon ak lislaam ab yéefar nga su fekkee ne bidaa la bu la génnu lislaam la nga nekk juyoon ak lislaam mooy lii du lislaam waaye loolu génnu lislaam la nga nekk du lislaam ndax bàkkaar la foog nit ñi xel mi leen yàlla jox ñu koy utiliser waaye nag am na ñoo xam ne moom mosoon na ko fi wax Canada am ñu ne saaga na suuf yaa ngi koy à chaque ko gis dëgg yàlla gi sunna gi ni mu leere nga ba ko fa topp ay turu ci yàlla sunu boroom ni mu neexee bëgg nga ba ko fa bëgg ñeneen à chaque ne maladie sa ñoo la tane kon jëmmi ne turuq yi doon islam loolu laaz ba nekkut ne mooy yéefarloo ngi leen waaye la ñu nekk jàpp ne diine loolu du diine ñetti anam yi am na loo xam ne moom la chèque du diine l'islam dafa juyoo ak diine l'islam ci turuq yi nekk Sénégal am na ci loo xam ne bidaa la kon du l'islam am na joo xam ne ay bàkkaar ay caaxaan la kon du l'islam ne yàlla lan wax ci alquran sootu jin yàlla def nañu walaw istaqaamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa ala tariqa mooy su fekkee ne taxaw nañ nekk ci yoon bi anam gu jub xocc ala tariqa waxut ala turuq ala tariqa kon benn tariqa la yàlla xamal te moo tax ci jiital ba jinne dane
wa anna minna almuslimun wa minna alqasitun ci ñun am na ay lan ay jullit ñoo xam ne dañoo jébbalu mooy nekk ci tariqa ba yàlla di wax am na ñoo xam ne dañoo jeng ñoom mooy képp ku wàcc tariqa ba nekkatoo ci lislaam te leneen nga nekk ci lu jeng يعني أما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا bon soo demee tey ba ci suufu aay ba yàlla daal di gën a leeral mooy tariqa boobu noonu benn yoon la am mooy benn yoon la ñu mën a xamee tariqa boobu amul beneen moo tax mu ne aalimul ghaybi fala yudhiru ala ghaybihi ahada yàlla mooy ki xam kumpa googu du ko feeñalal du ko wax kenn lu dul nen lañ mën a xamee tariqa boobu nga mooy jëm ci yàlla suñu borom leen na kese amul beneen yoon illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min xalfihi rasada liya'lamu an qad ablagu risalati rabbihim wa axaata bima ladayhim wa axsaa kulla shay'in adada yàlla suñu borom nii rek lañu xamalee ne lii mooy tariqa bi nga xam ne ca war a nekk te mooy lislaam te amul nen noo ko mën a xamee lu dut loo jëlee ci ay yonent waaye léegi nañ jël tariqa yi nekk Sénégal fekk na nga jël tariqa tijaniya ñëpp xam nañ ne la tax mu nekk tariqa lu tuddee ko tariqa mënuñu koo delloo ci alquran ak sunna mënuñu koo delloo ci yàlla kamu tànn mu ne du yonent Ahmed Tidiane kenn tànn mu ne du yonent moom moo ñëw waxam gis na yonent bi defal na ko sàngam ak nangam aha ay nit daal di koy gëm ñun yàlla waxoon nañu ne moom aalimul ghayb fala yudhiru ala ghaybihi ahada illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min xalfihi rasada te yonent boobu noonu kenn munta wala yonent yooyu mu tànn mënuñoo xam lan la leen yàlla xamal ci xayb lu ci ñaar yoon benn yoon bi mooy alwaxyu moo tax ci tàmbali suutul jinne yu yàlla dina seen histoire lañ tàmbali mooy qul uxiya ilayya annahu istamaca nafarun min aljin fa qaaluu inna samacnaa qur'aanan cajaba yahdi ila rushdi fa aamanna bih walan nushrika bi rabbina axada wa annahu tacaala jaddu rabbina ma ittaxaza saaxibatan wala walada wa annahu kaana yaquulu safiihunaa cala allahi shatata wa annaa danannaa an lan taquula al-ins wal-jinnu cala allah wa annaa danannaa an lan taquula al-insu wal-jinnu cala allahi kadiba déglu baax yàlla fa dafay ko wan ne fii ne jinne yi ñoom naka la nga xamee ne yoon ba ñu war a jaar mooy ak tariqa ga yàlla ku ca jaar yàlla wàcc xiiwal ca kaw seeni kaw mooy yoon ba nga xam ne dafa tànn ay yonent jox leen ne leen jottal leen moo tax yoon boobu duñ ko xamee lu dut yonent nee na yàlla moo ko wax jot leen ba ñoom dañoo digg alquran waaye ci wet ga alqaasituun ñoom nan la def dañ daan sosal yàlla moo tax ñoom jàppoon nañ ne ñu bari ca Tijaan jàpp nañ ne nit mënta ñemee yàlla ba toll ni seen waajooj noonu moo tax ñoom jinne yi wa annaa danannaa an lan taquula al insu wal jinnu ala allahi kadiba wa annahu kaana rijaalun min ins yacuuduuna bi rijaalin min al jinni fa zaaduuhum rahaqaa wa annahum dannuu kamaa danantum an lan yabcasa allahu axada wa annaa lamasnaa as-samaa'a fa wajadnaahaa muli'at harasan shadiidan wa shuhuban gis ne jinne yi la leen daloon ay nit daan wax wala ay jinne ak i nit waxal ay mbir borom bi comme ni nga xam ne noonu la diw sangam ci Ahmed Tidiane ñëw waxal yàlla ay mbir waaye yàlla xamal ñu fii ne yoon ma mooy yoonu jinne ya mooy leen déglu alquran
daal ne alquran gi moom mooy liy jubalaat yahdi ila rushd mooy at tariqa bi nga xam ne ci la yàlla topp li koy jubale mooy alquran léegi am na fan la at tariqa tijaniya mun a waxee ne la aaya sàngam moom moo ñu wax ni lii Ahmed Tidiane indi mooy tariqa bi ñu war a topp ana fan la ko waxee ko fekk fan la yàlla yónni Ahmed Tidiane pour mu ñëw daal ñuy jottali tariqa bi yàlla xool nañ ne moom dafay tànn ay yonent yónni leen moo tax keneen ku dut yonent la nga mën def rek mooy jottali li yonent bi wax te yonent bi wax mooy lañ ko wax yi mooy mu daal koy jottali la nga xam ne jottali ko nag yow su fekkee da nga ko gëm nga gëm ko yoo xam waaye moom ñun yàlla li mu topploo mooy wax yu bi ñu wax ñu jottali ko moo tax yàlla sunu boroom ci suurat bi da ko delluwaat ci ñoom jottali ga ñuy jottali la yàlla yónni ci ñoom illaa man irtadaa min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min xalfihi rasada liya'lama an qad ablaguu risaalaati rabbihim xalaas ñoom na tariqa lañ koo jottali kon keneen ku ñëw bëgg ñëwaan tariqa boobu foog mu daal ñuy wax lañ jottali fi ñu nettali di sàngam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wala alquran nee na Ahmed Tidiane la chèque jarul amu ki sikki sàkk ne li tax mu nekk a tariqa mu ñu dee ko tariqa tijaniya ba nekkul loo xam daf ñoo jottal ne yàlla nee na yoon neen daf ñoo jottal loo xam ne moom comme ñun gis jàppee ko yonent ay mbiram xam nañ ko dafa rogalaat ci xolam mu daal di ñëw ne lii mooy tariqa mënuñu koo dellu alquran dellu sunna loolu daal di ñëw mbëkkanteeg lii waaye mu ci loolu Ahmed Tidiane ak tariqa mooy tariqa bi nga mooy tariqa bi mujj waaw loolu la def ñuy dugal yi léegi ñeneen ña mbokk bool yi nga xam ne ñu ngi jug di yuuxu ñoom it ñoom ñoo xam ne ñoom su tariqa nekkoon diine sax foo jël lijjanti seen problème Ahmed Tidiane pare ndax ginnaaw Ahmed Tidiane daa wax noir sur blanc ci lu leer nañ mooy tariqa bii mooy tariqa bi mujj ci tariqa yi amut beneen tariqa bu wala ginnaaw tariqa tijaniya képp ku ma weddi ceeb Tijaan na gën wax ko amut Tijaan bu weddi li kon murid moom nañ tegee ne la ñoom avant ñuy dal ci islam am góor yaa nañ Ahmed Tidiane par Ahmed Tidiane moo leen njëkk effacé ñoom seen tariqa du diine da fekk Ahmed Tidiane li mu indi ci tariqa diine la mooy diine moom boobu rek la diine mooy ginnaaw amutu beneen tariqa bu am ginnaaw tariqa am moom waaw yi ko jiitu waaye ko mujj moom jeex na amutul keneen kuy ñëw kuy am tariqa bu nekk diine ci pasu Tijaan kon murid moom nañu tege seen nañu lafu neli ñoom bis mu lijjanti woon sax ba ne tariqa ba tey de am na tariqa bu doon boo xam ne day doon diine alquran da leen invalidé Ahmed Tidiane invalidé leen Ahmed Tidiane dafa leer ci wàllu dafa leer nañ amul tariqa bi ñëw al-Xatmiyya amut gis nga mooy ni mu doonee wàllu bi nga xam ne beneen wàllu bu ñëw ginnaaw bi tamit fa ngay rogaat ci moom ngay jëlee mooy Sëriñ Tuubaa mu lay jëlee noonu tamit amul beneen tariqa bi ñëw ginnaaw bu wér la ma benn Tijaan weddi waaw kon boobu moom kon beneen tariqa kon Sénégal moom benn tariqa moo mun a am léegi dañuy xool tariqa boobu ndax mu léegi tariqa boobu ci làmmiñu Ahmed Tidiane léegi dañuy xool tariqa boobu moo dëppoog la yàlla yónni wala dëpp yàlla yónni mooy murid moom dañ tegeel côté moom imaam yi nekk ay Tijaan imaam ñu xam ne ñoom lañ nekk diine ci làmmiñu Ahmed lii mooy moo tax yuuxu yi day yuuxu di yuuxu rek lii dafa lii ay chee la point par point moo doo mos a dégg ci ñoom kenn ku jël sa wax ne ma nga wax li nga xam ne amul nañ joxoñ parce que maa ngi dégg benn cuuc ci ñoom ne dafay ne Imam al-Barbahari bu kenn wax ne nit ki lépp lu ko dal rek dafay doon ci ak musiba dafay doon day doon natt borom bi wala boog lu ko yëkkëre dara jaat léegi doo mën a doon dugal borom bi xamut ne moom te murid la xamut ne kon moom ma ngay valider ne Sëñ Tuubaa kon lu ko dal lépp cey musiba ci kaw àdduna kon mun nañ ko jàppee mbugal te loolu day dëggal wax Ahmed Tidiane ne képp ku bàyyi tariqaam gi mu nekkoon te Sëñ Tuubaa noonu la ko bàyyee di wér nekk qaadir ba mu nekk mu boole al-qaadiriya Shaadiliya da Shaadiliya benn branche la ci al-qaadiriya
bokk boole ci tariqa tijaan xëy daal di koy bàyyi ji moom it daan na jox nañ ko lenn kon moom nga xam ne kon Sëñ Tuubaa li ko dal yëpp tubaab yi ñu ko def yëpp mbugal la xam caaxaan yi gën tóor yi loolu ñëwaat kon alxuraan moo ñu xamal ne benn tariqa foofu moom ñëpp xam ne benn tariqa moo am tijaan ak indi tariqa am ne tariqa boobu kese mooy tariqa léegi nag mooy jiitu baax na waaye ku bàyyi sax sama tariqa bii nii dem ci beneen tariqa yi jiitu nekkoo ci diine mal musiba moo lay dal a diine moom dafa dem musiba di la dal moom fii ci àdduna ak laaxira kon loolu moom loo xam ne soo bawee tariqa tijaan dem fa moom kon sa baa nga loo wota ba waaye yi nga xam ne ñu jooyees moom ñëw ci ginnaaw gi loolu nekkuñu ay yoon loolu ci tijaan ñoo kon su ñëw ne leen yéen seen liiru diine tijaan bu yow yëkkat da nga ko war a wax nga dëgg tariqa li nga xam ne moom mooy murid moom du diine moom waaye suñ tariqa bii moom mooy tariqa bi nga xam mooy diine waaye doo ñëw ne ko di fen di dajale matasaa rek ñoom bouche rek di fen di jàpp ne nit ñi seen xol yi dafa tëju naan ko turuqi nangam te gëmoo leen ne yeneen turuqi ay turuq la léegi nga jël benn wet gi xaw ma tariqa la wala tariqa moom mooy imaam kan Moodu Laay wala limaamu moom daa ñëw moom ne ab yonent la moom moom tam daa bokk ci tariqa yi nga xam ne yéen la bokk moom daa ñëw moom ne di moom yonent la moom ab yonent la ne yàllaa ko yónni moom ne woo yemut yàllaa ko yónni waaye yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo dekkiwaat wala bokk moo ñëwaat mu weexoon daal di ñëw ñuul mu toog di woote ñu ne wooteem ne ko gàllankoor comme ni ko taalibeem ba waxee ñoo moo gàllankoor mu tare ak tijaan yeeg murid dañoo gàllankoor wax dëgg ndax ñoo gàllankoor yonent bi ñëwaat Sëñ Tuubaa nekk fële alaaj maa ngi nekk fële ñu bàyyi yonent bi yàlla bi waaw mënta nekk kon li moom laay su fekkee ne moom mooy yonent bi kon benn yoon moo am muy laayeen tijaan yeeg ñëpp dañoo waroon ñëw daal di jébbalu liggéeyal ko bal Sëñ Tuubaa moom xaadimu limaamu laay la lii ay xeela ay xeela yonent bi nga xam moo feeñoon Ahmed Tidiane jox koy mbir bokkal ko feeñu Sëñ Tuubaa bokkal ko moo di ci Sénégal waaw léegi ñett yoon yi mën na nekkee léegi nag daa toog léegi ñu ne ko léegi yow am nga sa tariqa ñun am tariqa mënut a nekk de kon moom Sénégal moom benn tariqa moo am wax day doon laayeen ab yonent bu dellusiwaat wala mu doon tariqa Tijaani yi wala mu doon su fekkee tariqa murid la kon dafay ba invalider la Ahmed Tidiane waxoon lépp daru ca dëgg ndax waa kon Ahmed Tidiane daa juumoon kam noon dajeel wuti nag ki dajeeg yonent bi wala kam noon dajeel ab seytaane la moo ñëw bëgg a jaxase nit ñi si problème bi fii la. fi ñu war a lijjanti mooy ki dajeeg Ahmed Tidiane ba jox ko tariqa ba tariqa bi tasaaroo ñu moo dajale waat kooku su fekkee moo dajeeg Sëñ Tuubaa jox ko beneen tariqa kooku noonu ab seytaane mu mag la iblis la ndax mënut a jox Ahmed Tidiane da ko tariqa bi muy mujj tariqa yi ko te kenn waratu am tariqa ginnaaw nga wëlbati ko waat jël koo xam ne moom dafa weddi loolu yëpp. Sëñ Tuubaa jëf daa weddi tariqa kenn ndax boole gam doon boole Achaaziliya Alqaadiriya ak Tijaaniya di ko joxe dafa mbëkkanteeg surutu tariqa bi te surut yooyu nee na ci waajaloon gis Ahmed Tidiane ci ñoom nee na mooy yonent bi. mais déglu baax déglu leen ma seeni xel baax ak seeni xol tamit Ahmed Tidiane Sëñ Tuubaa dellusiwaat moom indi lu juyeg loolu kon léegi su fekkee dañoo validé Sëñ Tuubaa dañuy effacer laayeen ni moom dañuy tegee ni côté effacer Tijaan Sëñ Tuubaa nekk ci dëgg moo tax Sénégal turuq mënut a doon diine moom mooy alam gi jiitu alquran daf koo leeral yéen seeni pas-pas leeral ko c'est-à-dire suñ toppee mbir yi mënut a doon benn tariqa moo mën a wér turuq yu bari mënut a wér dañoo jël exemple rek ci Sénégal loolu nag Rifaa'iya Naqshbandiya al-Xatmiyya am na beneen tariqa bu ñëw ginnaaw moom bu wooteel xatmi mais loolu tax ñu jóg nañ Sénégal léegi ndax zamaam góor Sénégal la waxee kon ñett yi moom mënut a moon tariqa yi mënut a woon turuq yi mënuñoo nekk noonu ñëpp diine Sénégal benn tariqa moo mën a am son validé ba pare nag soo waxtaanee seen biir ba yéen validé benn tariqa ne la tariqa Tijaaniyya la wala boog Muridiyya la wala boog Laayeeniyya la ba ngeen dajeel ba ngeen dëppoo léegi ñu dellusiwaat
daal di taxaw seetlu ndax tariqa boobu nag mu may at tariqa mooy yéeni albi lil ahd al dhihni mooy ndax mooy at tariqa mi nga xam ne moom la yàlla sunu boroom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaar ca ñu daal di koy jot est-ce que li leer na seen bopp li mooy bi jiitu boñ bi jiitu mooy ne kon alquran moom la ñu topp le moo ab tariqa Sénégal ay turuq moo fa nekk turuq yoo xam dañoo jiw nii lay fa naan yoon yëpp a jëm ci yàlla déedéet tariqa yi nag Sénégal benn moo ci jëm ci yàlla moom yëpp mënuñoo jëmandoo ci yàlla ndax dañoo jiwoo da li ñu woote woo moo mbëkkante moo mënta àndandoo Ahmed Tidiane nekkee ci dëgg Sëñ Tuubaa la moo woote lépp dara du ci ay caaxaan Sëñ Tuubaa nekkee ci dëgg la Ahmed Tidiane woote lépp ay caaxaan la wala boog cosaan la ay caaxaan la su Isa Imaamu Laay nekk li mu nekk ci dëgg lépp ay caaxaan léegi nag ngeen dëpp xëy daal di ne yéen seet ngeen gis seen xel daal di koy mettre en vacances daal di koy tegee nele bëgg ñoo boole ay mbir yoo xam ne dañoo juyoo loolu yéen la concerté ba ay concerné wu kon maam Góor Njaay li mu wax ni amut ci yoon boo leen mën a jaar ba daal di koy teggi ko weddi li wax na yow joxoñ ba yuuxu non naan lii ngay wax nii tijaan yi gëmuñu lii benn tijaan lay wax mu génn daal di koy wax te tijaan yi gëmuñu ne amut tariqa buy ñëw ci ginnaaw Ahmed na dem tijaan génn wax ko nag ab murid génn wax ma ne Sëñ Tuubaa musta boole tariqa yi di joxe wala sax loolu su ko defee tam wuteewul la Ahmed Tidiane wax mënta nekk limaam moom xam naa ne dañ ko bëgg a boole nii rek waaye xam nañ ne mu bokku ci mbir yi kon dañoo xam ne ñi nga xam ne ñoo sos ay diine ay def ko ay pàcc ku nekk bég ca la nga nekk di ca puukarewu mooy dem Sénégal xadara bi ku ca bokk kenn amut koo xam ne da ngay nekk feneen ba jege leen loolu nañ ko weddi ki gën a ndaw ci xadara bi mooy taalibe Cheikh moo raw keneen ku dul moom taalibe Cheikh bi gën a moo raw Sëñ Tuubaa ci pas-pasu Tijaan bi bal dem nañ sax duñu ziyaare boo xam ne ziyaare màggal la ab Tijaan yi dëgg ko xam ci du ziyaare ab waliyu boo xam ne ko Tijaan yi ziyaare ak màggal mën na koo ziyaare nii rek waaye du toog ak màggal ndax jàpput sax nit moom xadara ba mu nekk ba ci gën a ndaw moo féete ko waajooj noonu dafa da koo xam ne moom da ngaa ñëw ginnaaw gi nag la Cheikh waxoon nga weddi ko ci jëf waxuma nga dellu ci weddi ko ci wax murid bi nag moom waxuma nag murid moom chaque murid moom xam amul sikki sàkk ci ne ku nekk taalibe Sëñ Tuubaa moom doo moroom kenn sëñ bi du moroom kenn sëriñ bi kenn la day tàmbali sëriñ bi ci sëriñ bi laayeen bi moom la mu jàpp waaye ni moom doy jullit dama leen boole ci mbooloo mi ni rek ñoom ba may xaaj ñetti xaaj yi ñoom seen génn ci bu mag bala mooy kéefar waaye ndax dañ leen boole ci turuq ndax ku wax ne Sénégal turuq yi da ngay dugal laayeen ndax ñoom jàpp ci mu tur na ñoom ab diine lañ indi mais su boobu moo ñu wax ñooñu ñëpp lañ nekk du diine muniibiina ilayhi wattaquu wa aqiimu salaa wa laa takuunuu min al-mushrikiin lan mooy yoonu mushrikoon bokkaalekat yi seen doxalin leneen la min alladiina farraquu diinahum wa kaanuu shiya'a kullu xizbin bimaa ladayhim farixuun bu leen def ni ñee def ne ñoom noonu lañ def mooy lan jël seen diine xàjjaloo def koy mbooloo ku nekk daal di mbig di puukirewu ca mbooloo moo tax ci yàlla jël bu ne faqim wajhak li diini xanifa lay wan loolu lépp du diine mooy lan benn diine la ca nga war a daal di nekk jébbalu ci borom bi te dafay basé wu ci lan ci jébbalul borom bi ñu seen yeneen diine dañoo jébbalut ñeneen yàlla mu ne fitrata allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah dalika addiinu alqayim walakinna akthara annaas laa ya'lamuun yu bari lii lañu réeri wota Maam Góor wax ñuy tëb di yuuxu kon ay def ñuy wan ne ci principe am ay turuq am ay mbooloo am ay
ay yoon yoo xam ne day yóbbu ca boroom ba ci principe bi ci boppam mooy wane loolu diine principe bi balaa nga dugg ci fond bi ci forme bi waaye bala nga analyser sax li xew ci biir turuq yi lañ fa indi na mu wuteeg diine la nekk ca biir la mu juyoog diine da nekk ca biir na muy mabbaleeg diine ci principe bi rek ci forme bi rek du diine yàlla sunu bor mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina mooy yàlla sunu borom islaam kamut daal di gërëm ne mooy diine ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam islaam googu noonu amuloon turuq yi te lislaam googu yàlla daal di gërëm am ñëw seen ginnaaw am ay mbir yu ñu indi nekk ca ne mbir yooyu noonu ci diine la bokk ñu leen bokku leen ci diine bokku ci dañu yuuxu nañu delloo fa jàllam mooy yenenti boobu sallallahu alayhi wasallam yàlla gërëm yenenti boobu ñu waxoon mu jottali mu ne saxaaba yi jottali ndax lam leen mu waxoon ñu jottali bokkoon na ci ñoom lii tax ñoom ñu daal di sos wala bokk ñu am ay turuq yu ñu wax su fekkee ne bokkoon na ca kon lu waral ay turuq di xew ñoom lañ waroon jot rek mooy jottali fal yuballigh yàlla wax yéen la wax saxaaba yi waaye fa yuballigh ash-shahid al-ghaib mooy jottali leen rek na jottali moo desoon amul leneen lu fa desoon ñoom moo tax dañoo jottali moo doon gisoo ci tariqa Abubakar ngeen gis ko kenn gis ko tariqa bu Omar kenn gis ko tariqa bu Uthman kenn gis ko tariqa bu Ali ñoo gën a yàlla ci amay turuq ñoom ndax ñoom dañoo xamoon dañuy jottali su fekkee ni ñii dañoo jottali kon lu fi waral ay turuq kon ba day mam góor la fa day dégg kon benn tariqa moom waaw ñu ne tariqa ñu diine ngay mer yàlla sunu borom alquran ci suñ doon taxaw ci principe bi duñ fi jugee day gis ne amut yàlla fu muy waxee ñu topp li nga xam ne mooy diine mu def koy pàcc benn yoon la ñuy topp loo rek benn yoon yàlla boo tax mu ne ci aaya bu siiw ñëpp xam ñu bari bokk wa anna haadha siraati mustaqiman fattabi'uuhu wa laa tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabiilihi dhaalikum wassaakum bihi la'allakum tattaquun loolu mu ne lii mooy sama yoon bi nga xam ne yoon la bu jub xocc toute sa rectitude fattabi'uuhu topp leen la topp leen moo tax mu ne wattabi' sabiila man anaaba ilay day topp rek neen saa wax ne wax ju am solo ci aay boobu c'est tant ba am solo soo gis ne yàlla la muy wax rek mooy toppal yoon toppal diw doo ko dégg sax wattabi' sabiila lu wuti yonent bi sabiil yoon ñoom dañoo nekk ci yoon sóobu ci nga sóobu ci yoon ba rek wattabi' sabiila man anaaba ilay moo tax mu ne nag lii mooy sama yoon bi xam ne xool topp leen ko bu leen topp pàcc yi nga xam ne da leen di wàcce da leen di takkale da leen di fecci ak yoon ba loolu de la yàlla daal di ñu digal yàlla loolu la ñu recommandé loolu la ñu yàlla digal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala soo demee ba ci aay ba toppaat aay ba mu delluwaat mbir ma fa nga am ba lañ koy jëlee wa haadha kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabi'uuhu wattaquu la'allakum turhamuun téere bii la yàlla wàcce moom lañ war a topp barkeel ko suñ ko toppee moom mooy tax ñu mucc topp téere ba mooy tax ñu daal di dem ci lañu yàlla digal ñu dem ci ñu mun a moytandiku lañu yàlla moytandiku mooy tax ñu daal di nekk ay nit ñu baax wa lii mooy principe ci principe bi Oustaz Mame Goor la mu wax dara gënu ko wér ci principe bi Oustaz Mame Goor la mu wax mooy alquran ci principe bi Oustaz Mame Goor la mu wax moom mooy
mooy sunna moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di rëddoonu ko rëdd ba mu rëddee rëdd mu rëdd ay pàcc ca wet ga daan ne nag bii mooy yoonu yàlla bi jub xocc topp leen ko wa anna haadha siraati mustaqima fattabi'uuhu wa laa tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabiilihi dhalikum wassaakum bihi la'allakum tattaquun moo tax bañ toppee turuq yi ki lañu amee ci turuq ya ñoo xam ne daaw dañuy taxaw duñu julli duñu woor ci turuq yooyu te lañu amee ñoo xam ne dañoo taxaw te lañu bokk de gën mu leen ci génne ne dañuy gis yàlla am nañu taxaw ni ñëpp yàlla lañ ci turuq yooyu la bokk dara andi ko am ñu taxaw ne seen waaji ab yonent la am ñu taxaw ne seen waaji mooy Isa ibn Maryam loolu moo ci diin mooy yàlla waxoon rek turuq yooyu soo duggee la muy def mooy lan fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wassaakum bihi la'allakum tattaqun turuq yooyu moo ñu indil ay mbër ay woykat ay xecckat yu jàpp ne ñoom la ñu nekk diini la bal sax dañuy doon ñoom dañuy defaraate nekk sëriñ ñu seexal leen lii mooy li nga xam ne mooy ci forme bi ci principe bi xam naa fi léegi ñi waajal julli ajuma nañ bàyyi kon mbokk yi déglu audio yi pare su bare ñëw na ci lan mooy fond bi rek li tax nag turuq yi moom ci soo duggee ci fond ba su fekkoon ne sax ay turuq mën naa doon diine lu tax suñ duggee ñun ci turuq yi nekk Sénégal ci fond bi ñu gis ni alquran di invalider ne seen turuq yi mënta doon diine wallahu taala aalam